asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak ñaar ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukk fan ak juróom-ñeent bokkul ci li ñuy fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adabaka yawma tabaxasu ibadak allahumma qini adabaka yawma tabaxasu ibadak xadis bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye bu mu sànni moroomam baatub kàccoor wala baatub kéefër bu fekkee li mu wax nekkul ca moroom ja kon moom mooy yéefër ba wala muy kàccoor ba xadis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yarmi rajulan bil fusuuq wala yarmihi bil kufr illa irtadda alayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik rawahu Buxaari. waxtu julli suba waxtu naata bi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h44 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili gee 20h14 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 18h59 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin